beneen ñaareelu xaaj bi ay bind la yoo xam ne nag moom day jógee rek ci doxin mi nga xam ne moom sëriñ bi moom la dox ni mu doxe muy ay jikkoom muy ay meloom muy ni mu doon doxe yooyu moom yii may bëgg a wax moom yuñ mën a roy la du ay xarbaax du ay kéemtaan waaye yuñ mën a roy la moom yuñ mën a roy la bokkut ak jëlub der julli ci géej géej yooyu bokkut ak yooyu yii moom yuñ mën a roy la ci képp ku ko bëgg. bu ko defee mën nañ cee am ñeent yu bokkut yu jëm ci wàllu diine xam-xam yu jëm ci wàllu jikko yu jëm ci wàllu kilifteef ak ñi ñuy lif ak nag yu jëm ci wàllu rek suñu biir jëflante bi. bu dee xaaj bu njëkk bi muy lu jëm ci wàllu diine ak xam-xam bind bu jiitu buñ ci mën a jàngate mooy Seexul Xadiim ku xool dundam gépp gis ni kii ak jullit la bu fonk jaamu yàlla. fonk jaamu yàlla mooy bind bu njëkk bu ñu war a jël ci ak dundam fonk jaamu yàlla jël boo ne jaamu yàlla jëlal naa farata yi waaye sunna yeeg ya ca aju fonk koor yi gàtt nañ fonk naafile yi gis ngeen sëñ Basiru sax wax na ci meneen baax nga xam ne sëñ bi daan na julli juróom-benn rakka wala ñaari rakka ginnaaw timis yoo xam ne Baqara ak Aali Imraan ci tari bis bu set amul jëlal ci loolu bokkut ak yeneen nawaafil yeeg tahajjud yi muy def ak yooyu di wane ne kon jullit bi war naa xam li ko fi indi taba ko fi te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kër gi lu mu bari yëngu li lu mu bari yitte ji ñu fi indi woon te baju fi mooy sàkk ngërëmul yàlla te mënee su ko sàkkoo ci lu dul jaamu yàlla. ñaareel bi mooy ab bind bu ñu mën a jël ci loolu ñuy sàkk xam-xam lay gën a yitteel mooy nangoo tegoo ay coono ngir sàkk xam-xam maanaam Sëñ Tuubaa bi muy sàkk xam-xam da cee sonn ay coono yu méttee métti am na ñaari xista yu yéeme yu ci nekk li ne ñaari téere yi njëkk a jëndal boppam nga xam ne moo ko jënd moomal ko boppam ci xaalisam nee na téere bi mu njëkk a jënd moom mooy téere imam Ghazali bi ñuy wax Bidaayatul Hidaaya nee na téere bi boobu ma nga ci Saalum toll ci njàng am njàngam sax soreegul yenn sori yi benn naaru gànnaar di ko jaay ne ko benn dërëm la ko jaayee nee na waaye yoruma njëg gi nag yoruma lu njëg gi ma ne ko yoruma ko de waaye jaral na ma ko léegi da ngay ñëw ñu ànd fu mu lijjanti ko rek ma jox la dërëm bi te jël téere bi nee na mu ne ma waaw nañ dem sëñ bi nee na nag man sama aada da cee bokkoon du ma laaj kenn xaalis bu ma ñëwee fenn daal dinaa ñëw rek bu dem jotee ma dem buñ ma joxee baax na suñ ma joxul tam du ma laaj kenn ndax xam ngeen laaj rek dafa baaxut laaj moom yàlla rek moo ci mata laaj pour yàlla boo ko dee laaj loolu nga mujj sof ko yàlla bu mu sant yu gàtt yooyu nag loolu sëñ bi nee na bi ñu ñëwee ñu dem ci kenn koo xam ne ak taalibe la woon ci si moran sëli ko yor bitig di jaay maanaam taalibe doon na jàngee ci moom daal nee na bi ñu ñëwee ma ànd ak naar bi ñu nuyu ko nee na waa ji bi ma nuyoo rek dafa tàggoog sa ko mer daal may xëcc yóbbu ma ci ginnaaw ne ma lii nga sol nee na yére yi ma sol xaw naa màgg daal mu ne ma yow doomi kilifa sa bàyyi sa waajur ni nga fi mel ni mu toll nangam ngay sol li waroo sol li nee na daal di génn mbubb yóbbu ma ci ginnaaw ne ma sol ko fi summi mi nga sol sëñ bi nee na ma jël rek daal di sol summi mi ma soloon moom lem ko teg ko ci yoonam fa ma jaar mooy ñibbi daal demaat ñu toog ba ñibbi jot mag naar bi ñu dem bi ñu demee ba ci yoonam mu jëlaat mbubb moom amoon mbubb mu xotti ko moom solo daal ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mu bees bi ma jël téere bi naar bi ne ko bu ma ci jotee yaa moom téere mu summi jox ko sol mbubb mu xotti ko moom solo téere boobu nee na mooy bi mu njëkk a jënd ci kaw suuf nga xam ne ci mbubb la ko jëndee mbubb muy Bidaayatul Hidaaya téere boobu nee na bi mu demee ba ci kanam ba am njàngam sori moom la mujj taalif tuddee ko Mulayyinu Suluuk téere boobu noonu ba mu njëkkoon a jënd xam nga ne Mulayyinu Suluuk moom la yeesalaa tuddee ko Mulayyinu Suluuk bi mu nekk gànnaar nee na ñaareelu téere bi moom it mooy téere Fathul Aqfal bu Cheikh Lamine Afaan nee na loolu Kajoor lay doon xam naa nee na boobu benn naar ko di ko jaay ci ñetti dërëm mu wax la ma waxoon ko njëkk rek ne ko nañ dem ma lijjanti ko nee na mi ngi ànd moom ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Samb nee na ñu wër nangami dëkk gox yi leen wër yëpp wax dëgg amuñu ñetti dërëm yi ñu ñibbisiwaat ak loxoy neen ba naar bi xaw na koo tooñ sax nag waaye bi ñibbisee fat suñ borom yombal mbir moom jot ci téere bi nga xam ne ñetti dërëm yooyu rek laata ma ko jox nee na wër na nangami dëkk amu ci sëñ Modou Diop Massamba nettali na ko ne sëñ bi fekk na leen jaay nañ bis ñu toog ci benn jotaay moom sëñ Modou Massamba ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Moustapha nee na sëñ bi tegal leen ndab toog na ci seen wet ba yàgg mu mel ne ko xaw a kii ak yow ñoom ne leen di am na bis bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Moustapha ne leen am na ak bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Awa Balla ak bàyyi kee muy sëñ Modou Massamba nee na ñoom ñett ñu ànd di wër bëgg ñetti dërëm ñu wër nangami dëkk te mënuñu ko am ne leen loola nu mu demee tey jii nii te sëñ Modou Diop nee na jamono bi mu koy wax ñun dañoo seex ba soxlawuñ sax suñu waajur li ñu yor ñoom seex nañ ci kanamu sëñ bi nee na mun leen gis ngeen nii mbirum suñu borom ni mel nee na ñu seen ñetti bàyyi àndoon nañ bis bëgg ñetti dërëm mu tëleenti ci
nga xam ne kon coono yooyu yëpp da ko doon toggoo ngir xam-xam. kon loolu it bind ngi ci ñi toll ci sàkk xam-xam ci ñu xam ne dañoo war a nangoo sonn ngir xam-xam mooy la moo xam maam Thierno ci kunkaati man rek ba mu jeex. kon kuy toll ci sàkk xam-xam rawatina jamono ji nga xam ne luxe bi dafa bari téléphone yu cher yi yére yu cher yi yooyu yëpp luy fëkk jàngkat bi la jàngkat bi moom dafa war a xam ne rek daa am lu ko tax a jóg mooy sàkk xam-xam bu dee wërsëgam mu bàyyi ko ci loxol suñu borom is rabbuna mutakafil rizqa allazi yata'allam loolu lu wér la. beneen bi ci toppit mooy bind buñ mën a jëlee ci ñi nga xam ne ñoom jàng nañ ba noppi wala boog jàng nañ ba sori mooy nag ñu dundal xam-xam sëñ bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi yemut ci am xam-xam noonu rek di jàngale waaye dafa dundal xam-xam ni mu ko dundalee mooy dafa taalif waaw nit bu sàkkoo xam-xam ba noppi bokk na ci fi ko aw askanam di gën a xaar mooy mu dundal xam-xam fi mu ne mu ubbi ay daara di jàngale waaye mu taalif te taalifam yu bari yi ngeen xam ne diwaan wax la mu diine rek dajale nañ ci lu mat ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay mbind ci ay téere xam-xam bokkut ak min wasaaya bi nga xam ne Rawdu Rayaahiin génne woon nañ ko bokkut ak min xikam bi Rawdu Rayaahiin génne woon bokkut ak min fatawa bi nga xam ne Sëñ Abdou Khadre Bousso bi moo ko génne yooyu yëpp ay mbind xam-xam la yoo xam ne Sëñ Tuubaa fee ko ba loolu moom bind ngi ci ne kon ñiy sàkk xam-xam it buñ sàkkoo xam-xam ba sori war nañoo góorgóorlu ci dundal xam-xam. mën nañoo jëlee bind it ci dunduk sëriñ bi ci ak ubbiku goo xam ne day ànd ak yeewu ubbiku ci ñëpp waaye goo xam ne nag yeewu da ciy ànd yeewu mooy mën ngaa jël ci ñëpp waaye da ngay segg bu ñëwee nag ku xool ci misaal lu mel ne Masaalikul Jinaan xam ngeen sëñ bi mu koy taalif dellu na ci borom xam-xam yu bari imam Ghazali yi sëñ bi da ko fonk di dellu ci moom bu bari ba ne sax borom xam-xam bu ne su ma jëlee ci moom dinaa ne xaala diw su ma nee xaala dinaa wax turam daal man la si imam Ghazali su ma nee xaala rek moom laa bëgg a wax ndax li ma jël li mu jël ci moom dana bari waaye teewut li mu koy fonk di jël ci moom dafa am rek wet gu mu ko soxla mooy li nga ñoom soxla loolu rek la jël ci imam Ghazali maanaam imam Ghazali li xam-xam bi bari li mu bind ci falsafa maqaasidul falasifa taxaafudul falasifa ak beneen téere bu ndaw bi al munqidh min ad-dalal yooyu yëpp da ko faa baax dem jël li mu soxla ci Ihya Ulumuddin indi ko xëy na léeg-léeg mu laaj ci xut ya indi ko dugal ko ci Masaalikul Jinaan ndax ñi muy taalifal ñoom lii lañ soxla lu jëm ca falsafa xam-xam fu muy jóge ci xel yi lay jóge wala ci cër yi wala ci fan la nekk yooyu yitteelu ko moo tax da ko faa baax doonu ne dafa baaxoon waaye ñii muy wutal soxla wuñ ko moo tax loolu it jàngkat yi baax na ci lool ñuy bàyyi xel seenu askan mooy lu ñuy jëggaan yi di ko indi na doon lu dëppoog liñ fi soxla fii ci barab ndax loolu rek ay mbëkkante lay indi ndax ku jëggaane ay xel rek da ngay indaale ay jikko yu bees ay jikko yu bokkut ak yi fi xamoon loolu it bind la bu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi waaye it bañ a sànq sa dund bañ a sànq sa dund fonk sa waxtu dund gépp nga fexe ba lépp nga feesal ko dellu ci njëriñ xam ngeen ne sëñ bi mu feeñee ba ni mu génnee àdduna dund gi lépp lu barkeel la amul wenn waxtu ci ak dundam moo xam dafa neen du suba du ngoon du bëccëg du guddi waxtu yëpp da koo dundal ba mu fees dell ak ay njëriñ nga xam ne loolu sëñ Basiir di wax naan fa layluhu nahaar wa nahaaruhu nuur maa lil axyaar fi zamanihi nasiib innamaa huwa li rabbihi tabaaraka wa taala ne sëñ bi guddeem yëpp ay bëccëg la bëccëgam yëpp leer la ay caaxaan amul place ci dunduk Seex Xaadim radiyallaahu anhu lépp suñ borom la ko jagleel loolu moo ko may jëf yu mag yi mu jëf ak ngeen ko teree def xam ngeen ne sëñ bi tàmbali naa taalif te amul ñaar fukki at xam nañ ay bind Sëñ Tuubaa yoo xam ne bi mu koy bind amagul ñaar fukki at loolu yitte la ju kawe yoonu murid bii li muy rëy rëy ñu koy wane ci fanweeri at la toll fanweeri at ci la toll fanweeri at mooy ñi feeñoon jamono 93 bi muy woote yoonu murid foofu la toll Masaalikul Jinaan li muy rëy rëy ci fanweeri at ak ñaar la ko bind Daaru Salaam ci ay fanweeri at ak ñeent la ko taalif Tuubaa gi fanweeri at ak juróom-benn ci la ko taalif bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi ci ñeent fukki at ak ñett ci la toll doonul góor gu màggat lañ jëloon noonu déedéet te boobu fekkoon na yii ñu ko toppee moom mu def yëpp ba noppi Sëñ Tuubaa bi ñu koy yóbbu ci géej gi fekk na mu sañc ay dëkk seexal ay nit samp ay jëwriñ xetti la ay ñu dul jeex samp ay daara yooyu defoon na ko doo ko dem ci géej gi nga xam ne loolu lépp ci ñeent fukki at yooyu la ko def te fi mu ne nii jamono ji ñu loolu ku am ñeent fukki at sax daanaka defu dara wala koo laaj lu mu def maanaam ki gën a jàmbaar da lay wax tabax naa kër wala am naa oto loolu du dara de ndax ku faatu tey bu suwaa ñu miraas ko loolu bokk tëg réalisation kenn ku nekk ci ñun rek bu ko neexee mu laaj boppam moom bi mu juddoo ak léegi lan la jëfal lislaam kenn ku nekk ci ñun fi ñëpp mën naa xalaat bi mu feeñee jamono ak tey lan la fi jëfal lislaam ku sa xel demut ci dara lu leer rek xamal ne jëfagoo dara moom ndax kër moom taxul ñuy wax
oto taxul ñuy wax yooyu moom wërsëg la ñëpp ci bokk yam ndax ñi du julli sax am nañ ko sëñ Tuubaa bi fi sëñ Mor Anta Sali xëyee jóge moom bu génnoon àdduna ci ngoon googu maanaam bu woote wutoon yoonu murit tam moom liggéeyal na lislaam moom sëñ Tuubaa moom liggéeyal na lislaam laata muy woote yoonu murit mooy ak dundam dara neenu ci kon loolu bind a ngi ci ne nit ki war naa fexe ba bañ a sànq ak dundam te fonk waxtoom bu baax a baax